xaaf xaaf am nga 1 minute 7 ans am nga Khalifa Sall wallaay acib gone gi moo xorom la indi woon na fi naa bokk léegi du man dong lay indi lay woote wallaay acib xaaf waa dégg mu naan yaa nañ ko duut baaraam bu jàll ñii président def am nañ ñu ko waxtaanee waaw waxtaan nañ koy tere ci réew mi ñi ko waxtaanee sax au moins seen waxtaan bi am na njëriñ ndax génn nañ ci ñi nga xam ne ay innocent la defuñu woon dara ci kaso bi plus de 547 personnes ñu génnee leen ndax waxtaan yéen seen waxtaan ba deful lu yee fitna ci réew mi waaye xaaf wallaay asib yàkkamti nañ ba ndes ab Ousmane Sonko dialogue na nii ba génn si naan waaw ñu ñun dong ñoo ko defoon ceete xaaf yi nag yi fi xale lay def moom it lii au moins dialogue bii xaw ma ku ko dialogue waxtaan bi xaw ma ku waxtaan bi li nga wax dëgg la waaye au moins am na njëriñ tax na ñuy génnee ay innocent tax na li naroon a taal réew mi muy àndale élection yi ba 15 décembre amatul nee na président li mu def amu ci droit mais yéen seen waxtaan ba yaa Bart ba ngeen demoon defe ji palais ak Macky Sall lu mu jural réew mi ah question la s'il vous plaît waxtaan la woon pour dem ci élection fan ñu bëgg fomm élection yooyu pour demaat ci waxtaan wallaay asib dama laa yërëm liay Khalifa Sall wallaay asib gone gi moo xorom mu rekk woo nga naar ci guuxum saw nee na ma pathétique soxna Adji Aïdara nee na ma pathétique ci humour nga ko mën a teg de mais boo defee analyse bu sensé rek di nga yéex a gis loo reproché Khalifa lay Aji maa lay toon ba mu saf-sap Adji Aïdara ba mi 2 minutes 7 ans nga may ma finalement ma def ko analyse bu sensé dégg nga day am nga lay Aji merci beaucoup yow gis nga kii soxna Aïdara Adji Aïdara man sax damay teg ci humour même bu fekkee duma comédien mais la différence avec Khalifa c'est que Khalifa lui c'est un comédien bu xamul humour bu mënul def humour bu amul benn xorom bon dañuy ñëw ci lu tax nga bind lii dama defoon vidéo di dénoncer le fait que mu génn di wax ci détenu politique yi ñu bàyyi di wax naan deal am na dialogue am na ma ko doon rappelé na dialogue ba mu defoon moom même bu fekkee baax na juralul réew mi dara lu dul fitna te deal la gën a nuru ko dialogue mais dialogue bii xaw ma ku ko def mais bu fekkee dialogue la li mu wax dëgg la moom Khalifa wala deal la moom Khalifa indil na réew mi lu baax jariñ na réew mi dara ndax génne nañ détenu politique yi may fàttali na nag yow nag du ma fàttali sax dama laa bëggoon xamal ne yow en ce moment lii ma lay bëgg wax ma la ko waxee boo amee les réponses doo defaat benn jour ci ànd ak Khalifa maanaam danga koy weddi bis nekk tey bul fàttali ne la plupart des personnes yi ñu jàppoon ci manifestation yi bi ñu leen di jàpp Khalifa Sall moo jiite woon Yewwi Askan bi moo leen jiite woon booba ma nga daan bokk ca kii ya concert yi ñu daan def xaw ma lan sax manifestation yi ñu daan def bu Ousmane Sonko ko jëlee micro bi wax jox ko mu jël wax ñoom ñaar ñii doon wooteendoo la même chose mu dem jëlee gi ñu jàpp Ousmane Sonko tëj moom ñu bokk ci bitti mu far bokk ci élection yi doonte ameel nañu xaalis mais loolu taxul sax ma lay laaj question bi ma bëgg nga am réponse bi bëgg nga am ko mooy donte moom ci Yewwi Askan bi la bokkoon te moom moo taxaw xamal Sénégalais yi ne ñëpp na xamul kuy ne maanaam moom yëgul woon ni deal am na wala ay négociation wala ay dox tànk bañ génnee détenu politique yi ndax niñ génnee bett na ko taw di dox ci benn tànk benn jéego waaye yow kooku mat na la leader Adji Aïdara ki nga xam ne moom bi ñu jàpp ñu bëri ci kaso bi moom moo nekkoon leader moo jiite woon Yewwi Askan bi bokk ci manifestation yu mu bokk wootendoo ak Ousmane Sonko ñeneen ak ñeneen ban jàpp ci ay booy moom moo taxaw daan ne deal am na waxtaan am na te moom waxtaanul du moom ça veut dire yow am na loo ko war a reproché man de am naa lu ma ko reproché boo yi jàpp ndax moom lu mu gàtt war na ci dox tànki jéego ba boo yooyu génn loolu la ñuy wax lâcheté il est vraiment un lâche doublé de quelqu'un koo xam ne si amul intelligence politique donte dégg naa yàgg na ci politique ba nekkee ko ne ba léegi politique mënu ci am dara na ba te tamit warkat la moom ak ñi mu àndal déjà moom warkat la
Barthélémy Dias bi muy àndal war nañu war Ousmane Sonko war Sénégal maire yu bëri yuñ tabb ci Yewwi Askan Wi suqikoo ci Khalifa Sall ak parti wam ñoom ñëpp ay warkat lañ ma cité ci benn rek Abdoul Aziz Paye war na waa Fass Gueule Tapée Colobane donc xaaf mën naa toog fii ba suba di ko reprocher des choses yoo xam ne def na ko te nag xolu rancunier dëgg la commencé di génne ci askan bi ci politique bi instant mënu tutee boppam dafa mel ni ko jëfru te bu fekkoon am na kenn koy dox ay tànk pour ñu génne détenu politique yi moo ci waroon a jiitu mu toog naa ne peut-être yi bla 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 am na ñuy diil am na ñuy waxtaan mënul ñàkk mais dafa am ay conditions yi tax ñu dem ci waxtaan moom nag il est allé au dialogue aveuglément déggut gisul tax lu gumba tax lu dem ci dialogue boo xam ne am kenn xamul woon thème de référence yi gàtt xel ak ñàkk expérience ak ñàkk intelligence moo taxoon mu dem ci dialogue boobu noonu lan la ko jural tey dee na politiquement enfin sax ma gis benn nit buy taxaw di défendre Khalifa Sall ndax nee naa li mu def ci politique yëpp au moins mérité na benn nit bu taxaw défendre ko te yow mii la aji ma ay benn yow laa gis ci Sénégal instant yi nii mu dugg ci commentaire lire ay commentaire fekk fa muy défendre xaaf ñiy défendre tax Barthélémy Dias lañ défendre plutôt que Khalifa Sall donc bu fekkee ne lu ñu ko reproché rek am nañ ko ba mu doy sëkk mais nag comme amuñu jotam bëgguñu ko may benn buzz en ce moment nañ bañ a sax dëkk di guddal ci vidéo yeeg yooyu dégg nga de waaw Kumba Aji Aydara Allaay Achim Khalifa Sall gone gi moo xorom rek nii ay xaaf naa def maa ñëwaat Allaay Achim maa ngi lay nuyuwaat amaat nga 2 minutes sota nga mayaat ma s'il vous plaît am nga Allaay Achim xaaf Sall boo xorom rek xaaf wala ma may la nga wax ba pare waxal ba noppi réewande kenn gisul fu ñu koy jaayee ku mu neex réew mbubb la ku ko sol mu jot la ku mu neex nga réew faut que les gens comprennent que on en a assez de cette tyrannie là di sosaka tuumaa la ko il faut que réew mi dellu si ci la mu waru woon bàyyi waaw dégg nañ la xaaf walla yaa ji merci beaucoup xaaf man de lu bari def ma fee fekk xam ñun dañoo dëkkoon foo xam ne bi nga nekkee maire dañaa xam ñi nga doon liggéeyal ñi nga doon liggéeyandool ak ni nga doon liggéeyee xam la wallaay Achim ñu xam nag yëf yi nu mu demee moo tax ñun moom say mbir dañ cee yàggatee bañ lay jiiñ xaalis yu milliards yiy bëri yi xaw ma 1,38 xaw ma 1,38 milliards xaw ma gone yëpp wàcc ne dañ lay xeexal man damaa lànkoon daal sama xel sax mu ngi dem ci jamonoy meew moomu no nekk triangle bi rek mais bañ a tudd bañ a yàqal seeni mbir nga xam ne jamono jooju liñ jënd suñ kër liñ jëndoon ci zone de naasu kii biir bi daw bëri na trop bref loolu sax du sujet bi waaye xaaf damaa dégg ngay wax ci waxu réewandeeg yëre boo xam ne ku ko sol yow ci sa kaa laa xamee ne Sénégal nekk gone yi réewuñu normalement wallaay Achim réew mi toll nañ ci jamono joo xam ne internet ak ni mu mel saaga xew xam la damaa yaakaaroon na suba ba ngoon kenn mënul dugg internet ba génn te gisul lu mat 10 booy yoo xam def nañ ay vidéo saaga yu tooy xepp doog laa ba nga dem te li may wax nii nekkul ci politique beeg li sa diggante ak Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi je parle de quand vous étiez maire quand vous étiez maire li nga causé ci ay dommages ci réew mi yaakaar naa man moo ma gën a metti li nga teg ay ndaw ci réew mi ci lu metti moo ma gën a metti li Macky Sall teg ci seen kaw kon yow moom sa combat pour nga bañ a nekk président loolu moom sama combat laa koy def yow pour nga bañ a nekk ko président de la république sama combat personnel laa koy def xam nga maanaam yow pas question ngay nekk président ci réew mi comme ni ma la ko fàttee tout à l'heure rek yow yaa njëkk a trahir commune bi ngay maire bi nga doon tiré bu maire de Dakar ndaw yi ci yaakaaroon yaa leen njëkk a trahir Ousmane Sonko trahir Sénégal Barthélémy Dias au moins moom mi ngi liggéey maire bi donte trahir na Ousmane Sonko trahir na Sénégalais yi compté woon ci moom pour que bu xeex jotee mu génn xeexale mais moom au moins mi ngi liggéey te mi ngi peut-être jubal gaw ma ne nag jubal na ndax xam naa ne moom it am na fu ñu ko tee foo xam ne moo tax néewul na xam la ñu ci bëri maire yi soqi ko ci yow ay trahir nañ seeni commune ak seeni maire yi
donc xaaf yow déjà wan nga nu sa bopp wan nga nu ñi nga àndal nuñ mel wan nga nu ni ngay liggéeyee wan nañu tamit ban jikko nga yor yow moom damaa yaakaar noonu carrière politique gu Macky Sall comme ni mu yàqoon ni ba kenn nga bëggatu ko bu nekk l'homme le plus détesté au Sénégal parce que il a été président il a été sur le poste boo xam ne dañu exécuté nangam ak nangam ay affaire yow nekk goo ko sax nga nekk man je pense que romb nga Macky Sall ci pour être l'homme le plus détesté au Sénégal man je pense que s'il y a une personne qu'on doit détester réellement ci politique ça doit être vous li nga cause Sénégal moo metti nit ñi nag bàyyeeguñ ci xel peut-être au fond du temps bu ñu xamee li nga def lépp ci wàllu politique xam naa xaaf walla yaa ji ma xol baaxul nag xol day tàng de. yow ban moo la gënal ñu changer code électoral bi wala ñu amnistie. naa bokk rek. ak bu mënta doon. mën naa bokk.